أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامهما ميزاك أحمد التجاني. waaye bu fekkee ne nag dafa sikk sàkka mën naa am ndox mën naa bañ a am ndox dara leeru ko ci benn ci ñaar yooyu notut ci xelam mi mu ngi ci digg bi mën naa am ndox mën naa bañ a am ndox kooku lañ sopp ci moom mooy na def tiim bi ci digg waxtu wi na xaar ba waxtu wi dugg ba dem ba ci kanam mu soog a tiim bu fekkee ne nag dafa ragal ne mën naa am du am ndox waaye nag yaakaar na ndox waaw dafa nekk ci xelam ne moom daal jàpp na ne du am ndox waaye nag yaakaar na ko kooku dañ na ko da ngay xaar ba waxtu wi des tuuti loo xamante ni boo si jullee rek jàpp julli rek waxtu wi jeex nga daal di jàpp julli naka noonu tamit bu ko wóoree ne dana jot ndox leer na ko ne moom fu mu toll ni amul ndox waaye bu toogee tuuti rek robinet yi dana ibbi wala ndox dana am leer na ko naññ boobaa du gaaw a tiim dafay bàyyi ba waxtu wi des tuuti bu amul ndox moom mu yaakaar lu ko wóoroon mu soog a tiim kon loolu mooy li nga xamante ni foofu lañ soppee aji tiim di tiim bu fekkee ne amul ndox te bokk ci borom ngànt yi tey ñu bugg a jël bind bu yees mooy koo xamante ni dafa tiim ba pare am ngànt am na ngàntal tiim mu tiim julli ba mu tiimee julli ba pare laata waxtu wi génn ndox daal di am kii dafa am ngànt bokk na ci ñoñ ngànt yi tiim na julli na comme nu ko sariya digalee waaye ba mu jullee ba pare laata waxtu wi génn rek mu daal di am ndox kooku lan mooy àtteem ndax dafay baamu lum julli dafay jàppuwaat wala mu sangu baamu julli ga wala boog du baamu julli ga lan la ci borom xam-xam yi daal di wax si mbëmbëstal mazhabu imam Malik ak lu ëpp si ngiri borom xam-xam yi dañoo gis ne koo xamante ni loolu mooy kaam def na lu ko sariya wax tiim na julli laata waxtu wi génn mu am ndox dañ ne kooku de warut muy baamu warut taxawal ci baatab warut maanaam baamu ji nekkul loo xamante ni daka war ba bu ko defut du am julli waru ko bi maanaam su baamuwut julli gi waxtu wi génn beneen julli ñëw mu jàpp julli julleem nga baax na ndax def na lu ko sariya digaloon loolu mooy àtte bi sig mbëmbëstal kon kooku warut muy baamu waaye imam Malik radiyallahu anhu nee na axakañ warut muy baamu waaye am na ñett ñoo xamante nii de sopp nañ ñu baamu waru ko waaye sopp nañ ñu baamu koo xamante nii dafa tiim ba neppi julli ba mu jullee pare ndox am waru ko muy baamu ci borom xam-xam yi bu baamuwut am na julli waaye imam Malik nee na am na ñett ñoo xamante nii sopp nañ ñu baamu seen baamu ga moo ñu gënal dañ kaa sopp seen baamu ñett ñooy ñan mooy ki nga xamante ni dafa feebar waaye lu ko tere woon a jàpp mooy dafa amutoon ku ko jox ndox mi maanaam dafa bokk ci feebar yoo xamante ni mënuñ yëngatu waaye mën nañ laal ndox mi amutoon ku ko jox comme niñ ko jàngee woon mu daal di tiim julli ba mu jullee ba pare goneem ku ko daan jox daal di ñëw mu xool waxtu wi des imam Malik ne kooku warut gaa mu baamu waru ko waaye nag gënal nañu sopp nañ mu baamu ndax la ko terew na def
am na léegi mooy ko amutoon ku ko jottali léegi am na ko kon ku kaa am mel noonu la gën lu gën a rafet mooy mu baamu waaye bu baamul tamit dara nekku ca ñaareel ba mooy ki nga xamante ne nii dafa ragaloon ne du jot ndox walla du am ndox waaye yaakaaroon na ko nag dafa yaakaar ne dana am ndox waaye nag ci biir xolam mu ngi ragal ne mën naa am waxtu wi dana génn du am ndox kooku waxoon nañ ba ñuy jàng kooku dañ kaa wax ne na xaar ba waxtu wi des tuuti mu soog a tiim bu fekkee def na loolu xaar ba waxtu wi des tuuti mu tiim julli ba mu sëlmaree rek ndox daal di am imaam Malik kooku daf ne la gën lañ sopp mooy mu baamu doonte baamu waru ko nag kon ñaara nga noonu baamu waru leen waaye sopp nañ ñu baamu ñetteel bi nga xamante ni imaam Malik sopp na borom baamu mooy ki nga xamante ni dafa tiimoon ndax dafa ragal ci boppam walla ci alalam bu demee uti ndox am lo ka fa gàllankoor daal di koy lor ni ki gaynde nekk ci yoon wi walla sàcc nekk ci yoon wi walla agresseur kooku bu fekkee looloo ko taxoon a tiim imaam Malik nee na walla almalikiya ngiram Malik ñoom dañ ne kook de sopp nañ mu baamu kon ci global lam jàngale rek mooy ne ki nga xamante ni daal julli na ba nappi tiim waxtu wi ba mu jullee ba noppi am ndox te waxtu wi génnagut kooku daal warut daal ci gàttal muy baamu waaye nag bu fekkee dafa nekk ne dafa amutoon ku ko jottali ci imam Malik ci mazhabu Malik sopp nañ mu baamu dañ kaa sopp mooy bu ko defut tamit dara du ko ca fekk naka noonu koo xamante ne dafa tiim parce que dafa amoon loo xamante ni moom la ragaloon ne bu demee uti ndox mi dana ko lor kooku tamit sopp nañ mu tiim bu loolu demee ba mu am ndox naka noonu tamit koo xamante ni daka wóoroon ne dafa yaakaaroon ne dana am ndox waaye nag mu ngi doon ragal ne mën naa am du am ndox kooku bu fekkee dem na balam yaakaaroon am te waxtu wi génnut sopp nañ mu baamu kon loolu mooy li nga xamante ni moom la fuqahaa yi saxal ci masala boobu te buñ ne fuqahaa yi mooy lu ëpp ci fuqahaa yi ndax ku tiim koo xamante ni tiim mooy sa farata ndax bu tiimee ba neppi mën naa julli ñaari julli ci benn tiim jàng xam nañ ne nit ki bu jàppee am na sañ-sañ jàpp boobu mu julli ci téeméeri julli fekk tojut waaye ndax loolu dañ koy may ki nga xamante ni moo tiim doonte tiim dafay remplacer njàpp li nga xamante ni moom la boroom xam-xam yi saxal ci masala boobu mooy ne ku tiim daal mënut julli ci tiim ga lu dul benn farata kon tiim bokkut ak jàpp boo tiimee benn farata rek nga am sañ-sañ julli ko sa te ci sartam mooy na jokkaloo tiim wuute naag njàpp ci fii wuute naag njàpp ci jokkaloo ga su la neexee nga jàpp xaar ba tàkkusaan nga julli tàkkusaan fekk tisbaar nga jàppoon waaye tiim moom mënul demee noonu tiim da ngay tiim ci saasi nga jóg julli moo tax doo ko def te waxtu wi duggul kon daal ku tiim benn farata dong lañ ko may mu julli ci tiim nga bu fekkee farata lay julli bu fekkee naafila la tiim moom mën nga saa julli naafila yu la soob waaye nag na jokkaloo mën nga saa julli naafila yu la soob waaye nag
na jokkaloo bi maanaam da ngaa bëgg a naafila masalan fukki rakka nga tiim su la neexee nga tiim julli sëlmal jug julli beneen sëlmal jug julli beneen ba ngay pare loolu benn tiim mën na ko waaye benn tiim mënul lool ci farata boo jullee ne allahu akbar ne asalaamaaleykum rek tiim nga jeex na mënatoo ca defaat tegaat beneen farata naka noonu tamit benn tiim mën nga saa julli farata ak naafila waaye nag imaam Malik sàttal na ko ñaari sàtt mooy na naafila ga jokk ci farata ga beneen ba na farata gi jiitu naafila ga man ngaa tiim benn tiim nga leqaam taxawal tisbaar ba nga sëlmalee tisbaar nga jóg naafila def say sunanu rawaatib sa ñaari rakka wala ñeenti rakka yaa xam ndax danga kaa jokkale loolu mën na nekk waaye nag mënoo kaa juutal mënoo tiim naafile ba pare nga bugg gannaaw ba nga naafile nga jug julli farata loolu imaam Malik nangu ko masabu Malik nanguwul loolu kon ci gàttal fekkee da ngaa tiim loo ci mën a julli mooy benn farata ñaareel ba loo ci mën a julli mooy farata ak naafila bu fekkee jokkale nga leen te jiital farata ga ñetteel ba loo mën a julli ci benn tiim mooy ay naafile yu la soob bu fekkee boole nga leen ñoom ñëpp defandoo kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy nekk ci ku tiim bugg a julli lam ci mën a julli waaye ci imam Malik setti nañ ci ki nga xamante ne nii dafa feebar boo xamante ne nii day saxoog moom ba julli ga ca topp masalan dafa feebar ci tisbaar gi mu am ngàntal tiim mu tiim julli tisbaar feebar bi takkoog moom ba takkusaan ñenn ci imam ci ngiram Malik ne nañ kooku mën naa julli takkusaan ci tiimal tisbaar ga ndax feebar gu takkoog moom waaye loolu siiwut ci ngir mi maanaam wax ju wér la ci ngiram Malik waaye siiwut ci lu siiw ci ngir mi mooy benn farata daal ak nu sa kaa mën a demee benn tiim daal benn farata rek nga ci mën a julli doonte sax dangaa feebar wala doonte sax dangaa fàtte woon a julli wala nga nalaw julli woo ba yeewu war a julli ñaari farata nga tiimal benn bi nga tiim julli tisbaar faw da ngay tiimaat jug julli takkusaan ñoom daal ak kaa bi nu mënta demee lu siiw ci ngir mi mooy daal benn tiim daal benn farata rek nga ci mën a julli waaye nag ci ngir bi am na wax ju ne bu fekkee feebar nga feebar boo xamante nii dafay takkook yow ba beneen waxtu wi bu la neexee tiim ba nga def ci njël benn waxtu wi nga julli ci ñaareelu waxtu wi waaye wax jooju beneen wax ji moo ko gën a siiw kon mu mel ni loolu mooy li nga xamante nii loolu lañ indi woon tey ngir fàttaliwante ko ak mbokk yi ñu ñaan yàlla nañu yàlla may dégg ak topp yàlla xamal ñu suñ diine nangul ñu suñ jaamu yàlla lépp lu ñu wax muy sawaab yàlla nañu ko yàlla boole lépp lu ñu wax muy safaan ci saytaane la yàlla nañu ko yàlla jéggal wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aballahu anasu ila ghayri shaykhina imamihuma ميزاك أحمد التجاني